mbokk mi dafay laajte nit ki nga xam ne dafa bëgg a am yaram naka lay def ba am yaram. da ngay gis ay nit nga xam ne dañuy jël ay doom jël ay sirop mais ba léegi duñu mas a gis changement ci ñoom. plante bii ma lay tegtal benn kudd rek nga ciy jël par bis même sa yaram bu demee ba commencé di changer sa yaram di commencé di ras soo jël plante bii nii dafay changer. même nit ki nga xam ne dafa gis ay karawam dafay ruus di dagg plante bii soo koy jël dafay day. nit ki nga xam ne dangaa def lu nekk doomoo doom jënd nga ko lu nekk luy maaye yaram jënd nga ko te mënoo am yaram utiliser plante bii ma lay wax dans 15 jours nga gis ay résultats yu doy waar. plante boobu la ñuy wax laalo nguy. laalo nguy boobu noonu boo fexee di ci am benn kuddu cuillère café bu ndaw par jour dans 15 jours nga gis changement bu garaaw ci sa yaram daf lay may yaram noo bëgg a toll da nga koy toll moom laalo nguy boobu. même xale yi xiiboon yi sax dañ leen koy jox. plante boobu mooy meilleure plante su fekkee da ngaa bëgg a développer nga gis ne yow da ngay jeex sa yax yaa ngi génn wala sa yii da ngay gis ne en général dafay génn bay feeñ del utiliser plante boobu di ko jël benn yoon ci bis bi da ngay gis changement bu garaaw ci yow essayé ko nga xool.